artiste bi nga xamante ne moo di Yado feebaroon feebar bu metti feebar bu doy waar moo wàccub liggéey ndax réew mi di réewum Sénégal dinañ dimbali nit déedéet dañuy bàyyi ba nga noppalu wala boog dañuy bàyyi ba nga toll ci feebar ñu lay soog di teg loxo Cheikh Bara Ndiaye honorable député Cheikh Bara Ndiaye ndax dina am njariñ ci li nga xamante ne moo di assemblée nationale ndax kat député yi wala boog li ëpp ci askan bi ñu ngi naan xam-xamam dafa bariwul kii di Cheikh Bara Ndiaye nguur gi nga xamante ne ñoo fi nekk doon xeex assemblée nationale boo xamante ne normalut tey jii ñu nar a jël koo xamante ne lu ëpp ci askan bi nee nañ xam-xamam bariwul yóbbu ko ñu nar ko yóbbu assemblée nationale. jërë ngeen jëf mbokk internet yi suivre site bu mag bi di Rewmi Média ñoo ngi am mbégte contentement kii ngeen jàkkaar lool Serigne Aliou Ndiaye njariñu kese Seexul Lasraar fajkatu aajo jëmm ji nee naa leen tàqale aajo ak faj aajo bokkuñu jëmm ji day faj aajo sëriñ bi ñu fas yéene waxtaan yi fasanti ko ñoo ngi leen di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. aouzu billahi min shaytaani rajim wala udwaana illa ala salimin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. sëñ Modou maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziare di nuyu mboolem ñi ñuy teewlu ci biir réew mi ak ci bitim réew ak fu ñu mën a nekk. waaw di nuyu kilifa diine kilifa aada yi bàyyiwuñu kenn. di ziare mboolem ñi ñuy seetaan. jërëjëf ba ci kanam. jërë ngeen jëf mbokk yi ni ngeen ko gisee noonu mu doon Seexul Lasraar man li muy def loolu waaye dañuy njëkk waxtaan ci li nga xamante ne moo di actualité ak artiste bi di Yado feebaroon feebaru métti sëriñ bi ba ñàkk bakkanam avant ñàkkoon ak taxawu ci li nga xamante ne moo di wér gu yaramam sëriñ bi tey ji mu ñàkk bakkanam lan nga ñu ci mën a indil. waaw Modou dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. waaw ci yàlla la ñuy bàyyi ko te la ñuy delluwaat. waaw waaye réew mi di Sénégal daa doon réew moo xam ne. waaw seetaan lañ gën a man allahu akbar waaye liñ gën a mën it mooy bàyyi ba nit ki bàyyi foofu. waaw ñu doog cee taxaw. waaw kon daal mu la déggee mooy saraxal lañ gën a mën. waaw ci faj waaw. waaw loolu nag mu doon lu doy waar loo xam ne yaatu na ci réew mi lool. waaw kii di Yado nag. waaw ab exemple la ci. waaw ndax réew mi nii mu demee nii ak li fi nekk ci ay milliards ak ñi am alal. waaw ak fi mu yegg ci ñu ko waroon a mën a taxaw ba lii ko jëlee te donte suñu borom mooy rey nag. waaw waaye nag am na loo xam ne seetaan rek la. kon liñ ciy profité di ko ci leeral mooy yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko ajana. amiin ñi fi bàyyi itam suñu borom may leen xolu muñ. waaw ñu yàgg di ko ñaanal. waaye li may lancé foofu rek mooy nañ dellusiwaat xel yi te dimbalante. waaw ndax képp ku am lu la ëpp rek. waaw yàlla da laa séddaloo. dëgg la kon nañuy dimbalante te di fonkante te di jàppalante ngir jëmmi yàlla. waaw ndax yàlla kat li muy doxee da koy dénkaane rek. te it joxu ko kenn ngir mu di ko xeexe moroomam. waaw wala mu jox ko kenn ngir mu di ko fajee mer. waaw waaye daf koo jox kenn ngir mu xool ba xam dana ci dimbale ñoom ci war a dimbale wala déet. waaw kon lépp loolu yàlla joxe daf la koo jox ngir nga jàppalante. waaw kon nañ góorgóorlu bu baax te jàppalante waat. waaw te góorgóorlu ci dimbalante. ndax dimbalante mooy santaane yàlla. dëgg la te yàlla wàccewu fi lu bees. waaw képp ku mu jox rek. waaw jëlee na ko ci yeneen loxo jox la ko. waaw ndax armée boo fa demee boole milliardaire ñoo fa tëdd. waaw te yoroon nañ ko. kon loolu yàlla da leen koo dénkoon rek waaye da koo jël teg ko ci yeneen loxo. waaw kon yàlla wàccewul lu bees lu mu la jox rek am na ci kum loxol kum newoon. waaw mu jógee fi mu jël loola jox la ko. waaw bu ëllëgee da nga fiy jógee mu jëlal loolu ko jox ko keneen. dëgg la kon wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. loolu rek mooy yëf yi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax jërëjëf sëñ. dëgg la député bi nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ndax dina am njariñ assemblée nationale ñenn ci askan bi ñu ngi naan am njàngam soriwul ba noppi waa Pastef tànn ko ngir mu war a dem assemblée nationale ndax loolu dana am njariñ assemblée nationale ndaxte nguur gi fi nekkoon ñoo doon xeex assemblée boo xamante ne jaalul yoon buñ nar a indiwaat koo xamante ne tey moo di Cheikh Bara Ndiaye askan bi ñoo wax nee nañu amul xam-xam lan moo tax ñu koy fal ñu nar koo nomi mu ñëw assemblée nationale. waaw Modou. waaw Cheikh Bara. waaw. li ma ciy wax lu néew la waaye lu bari lay doon. mooy lan. Cheikh Bara ku war a mën a dem assemblée la. ndax lan. ndax dañuy wax ne li ndey xam-xam yi. mooy téereb yàlla bi di alxuraan. te moom la jàng. lay kon xam-xam yi ñu teg. waaw di ko jàng muy ay langue ak yu mën a doon. waaw li gën ci langue yi mooy langue alxuraanul karim. pour ñoom ku bu dem jàng moom mënuñ koo contexte ci foofu. waaw
bu dee njàngum nasaraan mii na nga xam ne ay loi lañ tëgg di ko teg ci Assemblée nationale ak yeneen loi yooyu amul benn bu ñu ci umpati ñun. waaw ndax xeex bi ñu xeex ak Macky Sall ba yegg si fii tax na article bu ne xam nañ ko. la ilaha illallah. waaw lu fay dox ci ay article xam nañ ko. waaw luy dox ci réew mi yëpp xam nañ ko. waaw ngir xeex gi ñu xeex ak Macky Sall ci juróom benn at yi. waaw yegg si fii nu yegg si. waaw kon loolu moom jaaxalut kenn ñun ñi nga xam ne jànguñu demuñu Assemblée sax. waaw doxuñu ci actualité duñu nitu média sax. waaw xam nañ article yi xam nañ liy dox ci Assemblée. te kon Cheikh Bara. waaw au contraire ku am importance la. waaw ci Assemblée. waaw importance. ndax li mu ci amee importance mooy lan. mooy lan. ku xam jooyu askan wi la. ndax Assemblée du dara lu may dem fa. waaw ngir xam liy jooytul askan wi. waaw ak li ci seen soxla. waaw nga taxaw di leen ko fajal. dëgg la. ak di ko demander ak di ko jébaane. dëgg la bañ dégg ko taxaw ci. waaw lépp lu yellu ci ñoom it nga kaas ko ba loolu mën a nekk. waaw loolu rek mooy taxawaayu Assemblée ci diggante peuple bi ak nit ki ak am fa yebal. dëgg la. kon nag mën na daw sëkk. waaw ci teewal ñu Assemblée. ngir xam na suñuy tawat. waaw xam na suñuy jàngoro. waaw xam na li suñu bëgg. waaw xam na itam fan lañ jógee ak fan lañ jëm. waaw ki xam loolu nag la ñuy soxla ci Assemblée. waaye du làkki nasaraan rek. waaw ak làkki tubaab di dem déedéet ak xami article te yem ca. waaw tey kaas sa intérêt kese. waaw waaye gëm naa nit la koo xam ne bu teewee ci Assemblée lu mu war a kaas dana ko kaas. waaw rawatina mbirum daara. waaw kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax te di ko ci ñaanal. waaw incha allah. ñu ngi ci wàccaayu élection législative yi 2024 xeex bi ak xuloo bi bari waaye gaañante bi bari sëriñ bi ban message ngay lancer avant tout. loolu waxoon naa ko ci sama émission yi weesu. waaw ne woon naa ne laata émission yi kii Assemblée bi di élection yi di tàmbali. waaw leeral naa ko nee naa leen dana am yu bari yu xew yoo xam ne lu mel ni cortège bi ñi nga xam ne dañ koo attaqué. waaw ba lor ci kenn ci candidat yi. waaw ak ñi nga xamante ne bii am nañ ci ay gaañu gaañu. waaw loolu lépp waxoon naa ko ci émission yi weesu. bay wax ne parents d'élèves yi nañ def luñ mën ci xale yi ñu téye leen. waaw yooyu yëpp waxoon naa ko muy lu war a ñëw. waaw dañ ci bàyyiwul xel. dëgg la waaye li ma ciy leeral mooy. waaw lépp ci jàmm la war a njëkk waaye ci jàmm la war a mujj. dëgg la ndax àdduna moom. waaw xëccoo bi bari na waaye yàlla ka muy jox. waaw préparé na ko ba noppi. dëgg la de. te it ku ñu waxoon ne Diomaye Faye dina falu président ñu weddi ko. déedéet. loolu suñu ko la doon xeexal. waaw waaw waaye yàlla Diomaye la nam mu falu. ndeysaan kon moom mooy falu. ndeysaan. kon yàlla qulillahumma maalikal mulki. waaw yàlla mooy borom nguur te it kum soob lay jox nguur. waaw te it kum soob it lay jëlee ci moom nguur jox ko keneen. waaw kon moom loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax te bàyyi xëccoo lépp ñu def ko ci jàmm ak transparence ak waxante lu baax. waaw nga xam ne lépp day jeex. waaw te luy jeex nag ku yóbbu da nga ciy rafet rek. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ki ngeen jàkkaarloo Seydina Aliou Ndiaye njariñul kase jëmm ji bu ngeen ko gisee xam ne xam-xam la feese dell laa sa saxil béré sax isra programme mu takafir saxal si dans lëm ba mu tollee ci sàkkoo xam-xam daa dem sàkku ji xam-xam waaye nag bi mu sàkkoo xam-xam ba pare daa dem gëstu ji li nga xamante ne moo di lasraar ba xam lan mooy lasraar bi mu ñëwee nag ni gis naa ne ñu ngi ci nax jaamu yàlla yi di leen arnaqué mu ne loolu laa fi bëgg a jëlee di sëriñ Seydina Aliou Ndiaye sëriñ bi nga am xam-xam trop waaye nag lii di seet gaa yi yittewoo ko sëriñ bi dégg naa seet amoo ci nawle benn yoon ak lan ngay seetee. waaw Modou. waaw yàlla day bëggul ku bàkku. waaw waaye bëgg na ko sant. waaw waaye ni ngi sant yàlla bu baax. waaw ci seet. muy seet. waaw ndax yàlla wan nañu ci dimbalee ñu ci xam-xam boo xam ne. waaw bu wér la bu leer la. waaw bu wóor la. waaw te ñu ngi ciy dimbale ñu ngi ciy jëflante ñu ngi koy xam. waaw te yàlla suturaal nañu it mosu ñoo seetal kenn ba noppi. waaw te yéen woo say loxo ne noonu la demee wala nga répétel ma. laa ilaha illallah allahu akbar. képp ku yàlla dogal. waaw dugg ci suñu compte ba jël suñu numéro woonu. waaw ñu jëflante ak yow bu ñu la seetalee gis nañ la. seet. la taxoon a jógit. waaw gis nañ ko te wax nañ la solution yi wax nañ la sarax ya. si mi looy seetee. seet gii ñuy seet nag. mooy lan. muy seetu ramlu. ramlu daa doon seet goo xam ne waaw. dafa doon seet goo xam ne. seet gu bari ci jamono la. waaw ñëpp di ko waxtaanee. waaw waaye dafa doon seet gu jafe ndax bi leen ci borom xam-xam yi nee nañ day seet gu wàcc. déet sëñ bi gars yi ñu yombal nañ ko de. waaw yombul de ramli xam-xam bu wàcc la. ay te xam-xam bu ñuy jàng la. waaw te ay téere lañ taalif. waaw wàcc ko bàyyi ko fi nit ñi di ko topp. di ko jàng ba xam ko. waaw loolu du ñuy jékki-jékki rek xam ko noonu. waaw ndax ramlu dafa am ay bunt. waaw di fukki bunt ak juróom-benn. am ay doom. waaw fukki doom ak juróom-benn. am na ndey ami doom. waaw dafa am ay doom. waaw am ndey. waaw ami sët. waaw ami sëtaat. la ilaha illallah. ndey yi ñeent lañ. doom yi ñeent lañ. sët yi ñeent lañ. sëtaat yi ñeent lañ muy 16. yooyu ñooy doom yi. waaw bunt yi itam 16 bunt la ndax bunt bu nekk dafa am doom bu fa dëkk. nga xam ne mooy këram su fa taxawee wax rek la muy wax wér na. allahu akbar. ramla bi boo ko tëralee ba noppi. waaw ngir nga xam ne damm na wala dëmmudu ngir nga xam ne day fen wala wax na dëgg. waaw ñu baal ma ci terme bi. waaw mooy misaanu ramli. waaw buntu fukkeel ba. waaw ak ñett.
kooku mooy fukkeel ba ak juróom. waaw kooku mooy misaanu ramli. fukkeel ba juróom moo lay wax ne la ramli bii nga tëral gis nga kii wala gisoo ko wala damm na wala dammuwul. la ilaha illallah. kon ramlu faaw nga mën koo misaan. waaw boo noppee it nga dem jàngi doom yi benn bu ci nekk ay la muy wax. waaw ak la muy junj ak la muy xibaar. waaw kër yi it nga xam kër gu nekk kër sàngam la. ndax da baytu nafsi wal xayaati wal jasad dafa am. waaw kër gi nga xam ne ci jëmmi doomu aadama bi lay xam ak dundam ak li manifesté wu ci yaramam loolu lay waxtaane. waaw am kër goo xam ne wërsëg rek lay waxtaane. la ilaha am kër goo xam ne feebar rek lay waxtaane. waaw am kër goo xam ne faatu rek lay waxtaane. la ilaha illallah subhanallah. dégg nga waaw am kër goo xam ne voyage lay waxtaane tukki. waaw am kër goo xam ne ndax dana falu wala du falu lay wax. waaw dégg nga noonu lañ koy toppee ba fukki kër ak juróom yi jeex. la ilaha illallah. il faut nga xam yooyu nag soo ko mën a seetal nit ki soo ko mën a gis. waaw dégg nga beneen bi ci topp itam mooy jëmmiram li muy waaw ni ma ci seetee. waaw ba waxal nit ki aajoom wax ko soxlaam. noonu laa koy waxee saraxam wax ko li nga xamante ne bii mooy biddiwam. waaw wax ko rawxaanam. waaw wax ko la koy faj. la ilaha ndax ram li dama ciy seet. waaw waaye doom yi itam dama ciy faj. la ilaha illallah. bu fekkente ne da ngaa feebar dama la ciy faj. bu fekkente ne da ngaa bëgg ubbeeku dama la ciy ubbi bu fekkee da ngaa bëgg bayre dañ la ko ciy defal. bu fekkee da ngaa bëgg raxas sa yaram. dañ ko ciy def. kon ram li seet lu yaatu la. dëgg la. waaye sam li bi gën a matale mooy. man boo usooli ram la. mooy téere bi nga xam ne moo jàngale ram la. waaw téere boobu boo ko xamee ba da ngay wëlbatiwaat jàng nag. waaw sawaabit yi. waaw ak dawaaxil yi ak xawaarij yi. waaw ak mun xalibaat yi. waaw yooyu ay mbir la yoo xam ne ci biir ram la nekk. ndax am doom yoo xam ne dañuy saxal. waaw am yoo xam ne dañuy dàq. waaw am na yoo xam ne dañuy dugal am na yoo xam ne dañuy génn. ci biir doom yooyu yëpp. kon yooyu yëpp faaw nga xam ko. dëgg la soo ko mën a wax am na ci yoo xam ne it sawara la. waaw moom doom yi. waaw am na ci yoo xam ne ndox la. am na ci yoo xam ne ngelaw la. waaw am na ci yoo xam ne itam suuf la. waaw doomi ngelaw yi ak doomi safara yi ñoo gën a gaaw. allahu akbar. la ilaha illallah. ram li kon du lu ñuy. déedéet du lu ñuy làmbatu déedéet. xam-xam bu leer naññi la waaye da waaw koy jàng ba maîtriser ko xam ko soo ko dëgg mën la a seet dëgg la. kon da nga koy mën a seetal waaw di ci gis nit ñi waaw mën koo jàngale mën cee wax lu ñu dégg. est-ce que sëriñ bi ki nga xamante ne ay mbiram dafa tëju kap ba mu yéemu ci boppam sëriñ bi ubbeeku. waaw waaw ubbeeku de. waaw alxuraan wax na ci lu bari. muy lan. muy innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. mubiinan loolu la yàlla wax yonent bi alayhi salaam. waaw sallallahu alayhi wa sallam. dégg nga. waaye fathu li gën a am solo ci doomu aadama. mooy ci ak dundam. waaw fathu ci la bokk. fat ndax ubbeeku nit ki bu ubbeekuwul mënut a lijjanti dara. waaw nit ki bu ubbeekuwul day naaw waaye amul ay dunq te luy naaw te amul laaf. waaw du yegg fa mu jëm. déedéet. kon nit ki faaw mu ubbeeku. waaw caabi ji nga xam ne nag boo ko roofee. waaw tourné ko mu ubbeeku. waaw loolu man maa ko yor. caabi ji. waaw caabi ji nga xam ne maanaam muy ubbi nit. waaw umul da ngay umu. waaw wala nga tëju. waaw wala ñu gàllankoor la. waaw boo ñëwee ma ubbi la. la ilaha illallah. waaye nag bala ma laa ubbi dama lay seetal ba xam yow fan nga bokk. ak ban tabiya nga bokk. waaw ak luy sa biddiw. waaw ak luy sa sarax. waaw ak luy sa rawxaan. waaw ak luy sa tabiya. waaw su ma xamee yooyu ba noppi nag. waaw door a xam yoon wi ma xam ne ci laay jaar. ak waaw luy sa bis ndax nit ku nekk am na bësam. am na bis kenn ku nekk. waaw loolu nu mën a nekk. léeg-léeg ñu ne nit kii du bisam maanaam bis bi du bisu diw. waaw waaw léeg-léeg ñu ñëw ne bis bi sama bis la tey. waaw léegi xale yi sax léeg-léeg ngeen ñëw ne man na tey sama waajur bis tey moom sama tey la. parfois nga gis nit koo xam ne du samedi day jot du nekk. waaw wala dimanche jot du nekk. waaw lundi jot mu am kontaan. sawarte. waaw léegi nag loolu dafa dépendre ci nit ki. waaw bisam bu ñëwee. waaw rawxaanam. waaw ak xuddaamam. waaw ak biddiwam. waaw ak tabihaam. waaw dégg nga. waaw yooyu yëpp dañuy dajaloo ci bis boobu ci waxtu yi nga xam ne moom la am ci bis bi. di manifesté wu ci moom. waaw waxtu woon bu ca defee sarax. bi nga xam ne mooy saraxam. waaw mbiram day gën a yokk. la ilaha illallah xam-xam am na de. loolu lu am solo la nit ku ne dafa am lu ñu ko mooñaale yàlla mooñul doomu aadama rek ndax yàlla doomu aadama la gën a fonk ci lépp lu mu bind. waaw bind ko rek sànni ko noonu. waaw dafa am lu mu ko mooñaale yu am solo. waaw yoo xam ne nit ki faaw mu gëstu ko ba xam yan ka. nit ku nekk am na situation bu koy décanté. waaw dëgg la fi ne ni may ñaanee ci ubbeeku. am waaw na ñoo xam ne bu ñu ñëwee alxuraan ci laa leen di ñaanal ñu ubbeeku. am na ñoo xam ne doo laal alxuraan leneen ngay laal jox leen ko. waaw looloo la leen di ubbi. waaw dégg naa dëgg de. waaw dégg naa dëgg ni mu wàcce alxuraan di ci faj am na ñoo xam ne gis nga garab yi ngay gis. waaw suñu borom da koo bind wàcce ko ci kaw suuf muy lim yu bari. gàncax bu ci nekk waaw am lu muy faj. gàncax gi waaw ci am lu muy faj. waaw kon sunguf yi ngay gis dama ci ubbi nit ba mu ubbeeku. seet waaye nag ubbikaay nag. waaw bu mu ci mën a doon faaw ma seetal nit ki ba xam yoon wi ma koy jaarale ngir ubbikaay mën a am incha allahu taala. seet yëpp gàllankoor bu mën a am. seet daal dégg naa yàqu mais sëriñ bi. waaw du ma da ngay teg foofu sa loxo ma daal di ñëwaat sëriñ bi. cat sonal na gars yi dégg naa am na ci ñoo xamante ne mënuñoo am ngir cat. am na ñoo xamante ne cat yàqal na leen ba seeni bërëbu liggéeyukaay sëriñ bi cat. nan nga ci dimbali doomu aadama yi. cat ak njabar soreewuñ.
cat ak njabar. te cat moo gën a bon moo gën a bon rab. lu waral loolu. dégg nga. rab li muy bon cat ak gën a bon. lu ko waral. li ko waral mooy. waaw. cat bu toppee nit. waaw. da ko yóbbu ba ci bàmmeelam. la ilaha illallah. oh. léeg-léeg ñuy denc nit sax cat jiitu ko. cat lu doy waar la. waaw lu doy waar la moom cat. dëgg la. loo xam ne bu toppee nit. waaw. lu mu taxaw ci dindi ko ci jëmmam. waaw rek doyut. oh. ndax cat dana rey nit wala mu semmal ko. léeg-léeg nit dund ab diggante bu gàtt. waaw. bàyyi koo fi. waaw. làmmiñ wala bët bokk na ci sababu la ko fa jëlee. allahu akbar. dégg nga. waaw. te it yonent bi alayhi salaam dëggaloon na ne sallallahu cat alayhi wa sallam. bëy ayu bët ak ayu làmmiñ lu am la. mboolem ñi ko wuutu. waaw. te ay xulafaam ak ñi yeesal diine ji. waaw. ak ñi nga xam dañoo ñëw nekk ay awliyaaw ñëpp dëggal nañ ne suñu borom bind na. waaw. làmmiñ wu aay ak bët bu aay. Allah. ba ñoom ñëpp dañ cee muslu seen borom. wallaahi. dégg nga. waaw. ndax boo xoolee bay de ma ngay wax naan wakun muhisan lana min min sarri sarri asidi ma sarri fammin wa sarril ayni. yàlla. sarril fammi ak sarril ayni waaw. mooy ayu bët ak ayu gémmiñ waaw. ñaar yooyu nag ñooy indi cat. waaw. képp kum ne ci yow nag jógal gaaw taxaw ci. ndax mën na la yóbbee lu ne. waaw. cat dana gàllankoor nit waaw. ba addunaam yàqu. cat dina gàllankoor nit ba aw fanam gàtt. waaw. cat dana gàllankoor nit ba bu amoon milliard. waaw. xëy di yalwaani wala du am dara. allahu akbar. cat dana gàllankoor nit ba mu am taxaw fu baax. waaw. xëy lépp yàqu. waaw. loolu nag li koy waral mooy fës. fees ci mbooloo. waaw gis leen ma daal. ndaw lu fës. waaw. ndaw day moytu fës. ndaw day nëbbutu. waaw. di liggéey te bañ a yàq. waaw. tey moytu. mais sëriñ bi dégg naa cat yaa koy sangoo léegi nga génn mu toppaat la. déedéet. loolu amul. déedéet. dégg naa sëriñ si di ko wax de. sangoo ko nga génn mu toppaat la. waaw. man sama cat bu ma la ko sangee boo génnee boo jaaree nii mu jaar nii. loolu maa ngi soog dégg. waaw waaw. su ma la ko sangee boo jaaree. waaw. fi nga koy bàyyi. moom cat. fa nga doon sangoo fa nga koy bàyyi. li ma lay jox su ma la ko joxee. waaw. boole ko yi ma ko war a boole composé ko ba mu yegg. waaw. nga àgg fi nga war a yegg defee ko ni ma la ko waxee. waaw. soo noppee cat la fa nga doon sangoo fa nga koy bàyyi. sëriñ bi kaaraange ak rab laay boole. waaw kaaraange. waaw. lan mooy kaaraange. kaaraange moom mooy li ma doon wax ci émission yi weesu. waaw. kaaraange moom képp ku ko amut. waaw. na nga xam ne yaa ngi ci dund goo xam ne dund foye la maanaam dund goo xam ne assuré wut. dundu naxa-naxa. waaw naxa waaw. waaw. ndax kaaraange mooy li ëpp solo ci doomu aadama. la ilaha illallah. ni muslu cat amee solo. waaw. nu ko raw la kaaraange amee. ndax bu amutoon solo. waaw. nit ñi duñ ko fàggu. déedéet. te it bu amutoon solo itam doo gis nit ñi di ci kër yi di ko wut. kaaraange lu mat a wut la rawatina ndaw. waaw. ndaw lu amut kaaraange maanaam picc muy naaw te amuli laaf la wala amuli dunq. la ilaha illallah. waaw du àgg fa mu jëm. sëriñ bi maa gis. dégg nga benn accident bu doy waar. waaw. waa ji. waaw. ci ron camion bi la dugg mais oto bi. ñi nga ko doon constat bi ñu ñëwee. dañ ne fii nit génnewu fi te moom moo taxaw di leen expliquer. li ma leen ciy leeral loon tuuti mooy dafa am ko doon jëflanteel. muy. ñuy waxtaan ci wàllu kaaraange. waaw. mu ne loolu la bëgg ma defaral ko li ma koy defaral jox ko mu dem. waaw. waaye yàlla dogal lu mel noonu arrivé leen muy chantier yi ñuy liggéey. bâtiment bi. am jafe-jafe waaw. waaw. dégg nga. waaw. waaye bi mu ci génnee damaa woo téléphone ne ma sëñ bi de man jaaxle naa ndax man gars yi ma àndaloon ñëpp am nañuy gaañu. ba mu des moom. waaw ma ne ko kaaraange googu nga am moo la may chance. allahu akbar. kaaraange. waaw. dafa doon loo xam nit ki da cee war a góorgóorlu bu baax ci jëmmam. waaw. képp ku amul kaaraange nag. waaw. da nga xam ne sa dund moom. yaa ngi dund rek. yaa ngi ci danse daal. waaw yaa ngi dund rek. waaye lu nekk mën naa xew. kon kaaraange lu am solo la. waaw. beneen bi ci topp mooy rab. waaw. kaaraange bala maa jeexal foofu maa ngi ciy liggéey. waaw. loo xam ne su ma la ko joxee. waaw. boo ko sangooyee ba noppi. waaw. bu la neexee ndomb boo am. waaw. wala téere boo am. waaw. tekki ko nga def ko sa armoire nga tëj ko. wala nga suul bu takkat dara. wala nga suul ko. waaw boo ko sangoo ba noppi. waaw. am nga kaaraange goo xam ne loolu neexati bu ko takk. la ilaha illallah. waaw loolu moom maa la ko garanteel. waaw buñ ci jubóoyee ma liggéey yi ma war a liggéey ba noppi. waaw. composé yi ma war a composé. waaw. boole yëpp mu ànd. waaw. ma jox la ma xool bis bi ma la ko war a jox. waaw kon gàllaaj daam bis boo koy joxe. waaw daa laaj damay xool nit ki bisam ak waxtoom. waaw. ak heure bi mu ko war a jox ma jox ko ma sangoo. la ilaha illallah. kaaraange googu suñ ko joxee su ko jëfandikoo yi ni ma ko waxee. waaw. gàllaaj gu mu am na ko dindi man maa ko wax man sëñ Aliou Ndiaye njëriñ kese. loolu day leer. bu mu takkati dara. sëñ bi. waaw am na jeeg ju am na ñoo jànq joo xamante ne. li may wax ni am na ñu ci xam dara. dëgg la. am na jànq joo xamante ne si ne rab moo leen téye sëy. waaw rab mi ngi yàqal gaa yi. te it mi ngi téye ngóore yi gaa yi. sëñ bi rab. rab baaxul sëñ bi dafa doon loo xam ne. rab waaw. day téye nit ba du sëyi. waaw. wala mu téye nit ba du am. doom soxna. waaw. wala mu téye nit ba du am doom. waaw. wala mu jàpp nit
di ko xalaat loolu li bon loo xolam di ko jëfloo jëf yu ñaaw. waaw ñu bëri ñi ngi foye seen bopp ci góor ñi. waaw rab leen koy def loo. moom rab. waaw oh. képp koo xam ne da ngay ndaw nag. waaw di foye sa bopp. waaw guddi waaw wala ngay jigéen tey foye sa bopp. waaw woo ma téléphone ma seetal la wax la li la ko teg ak lee gàllankoor ak la koy saafara. la ilaha bu amee sarax ma wax la ko. seet gi mën naa génne loolu. seet gi day génn ku rab jàpp ba muy foye boppam. wala yaa xam góor nga wala ngay jigéen. waaw ndax jigéen ñi góor ñëpp koy def ndax dama ci am ay nit fii ñu fi ñëw. seet waaye rab day yàqal ndaw. waaw te bu la toppee boo ko saafara lay gën a jëm kanam mu lay gën a lor. moom rab. waaw kon rab lu mat a bàyyi xel la. dëgg la. dégg nga waaw day yàqal nit it ba du sëyi. boo doon am borom kër ku ñëw dem. waaw ku ñëw bu waxee ak moom dem. waaw ku ñëw bu waxee ak moom dem. waaw bu dee góor la dana wër fukki kër ak juróom-ñaar du am soxna. waaye bu yàlla dogalee indi la ba ci ñun. waaw ñu xool la consulter la xam ne lii moo la jàpp. waaw li lay jox bu ñu la ko joxee ci kàttanu yàlla da nga am soxna bu dee borom kër nga bëgg it tey jigéen da nga am borom kër. da nga am borom kër diir bu gàtt nag. waaw waaye rab moom. waaw beneen bi ci topp mooy rab moom daa doon koo xam ne. waaw day yàqal nit ki ba du am mën a am njaboot. du am mën a am njaboot. waaw da koy yàqal wala lu muy ëmb muy yàqu. oh. dégg nga. waaw wala muy avorté wala xeet yu mel noonu. waaw yooyu yëpp yow rab da koy def. dégg nga wala sax mu am doom ba noppi. waaw doom ji am benn at ba ñaari at daal di gaañu. daal di faatu. waaw loolu yëpp rab da koy def loolu gis naa ko. waaw rab loolu da koy def bu baax. waaw kon rab lu doy waar la loo xam ne bu ñu ko seetee ba xam ne rab la moom. waaw ak façon rab bi la topp ndax rab dafa am xeet. waaw rab du benn rab du ñaari rab dafa am façon rab. waaw dafa am yoo xam ne ay jullit lañ am yoo xam ne ay yéefar lañ. waaw rabu yéefar dafa am rabu jullit am. waaw rabu yéefar bu ko nit ki amee da koy xeetal ci jëf yu ñaaw rek ak lu bon. lu bon rek lay def. waaw rabu jullit nag bu ko amee xëy na léeg-léeg mu yàqal ko lu bari. waaw waaye dana ko défendre waaye dana ko yàqal lu bari bari. dëgg la. waaw bu ko meree it mën na koo fàddal doomam wala mu yàqal ko dara ci jëmmam mais teewul nag jullit la moom. ah mais waaye mer maay tax. dina am ay neexal yoo mën a génnee. waaw ngir du ko yàqal. waaw rab am na boo xamee saraxam. waaw boo ko dee defal dara du la gàllankoor. oh waaw boo ko dee defal. waaw du la gàllankoor ci dara waaye bu fekkente ne maanaam xamoo saraxam tey doo ko neexal. waaw waxtu wu nekk su soxlaa sarax boobu wala mu soxla neexal boobu. waaw ci jikkoom la lay indil. sëriñ bi. waaw mu am lu sonal gars yi surtout élèves yi wala boog ñi nga xamante ne bëgg nañoo tukki muy wàllum këyit sëriñ bi këyit gars yi teewoon nañ ko trop. waaw sëñ bi. waaw sëñ Modou li may leeral foofu mooy li ma leen wax ci émission yi weesu yàgg naa ko wax. waaw papier. waaw ñu bari ñu ngi ma koy dàkkantalee. papier. waaw ndax. ngir résultat yu ma ci am ak ñu ma ci jëflanteel ba yàlla dogal ñu am ko ci niñ ko bëggee. ci loolu ma ci sant yàlla bu baax. waaw waaye képp koo xam ne da ngaa bëgg contrat. waaw wala nga déposé ñu te laa may. waaw wala nga nekk bitim réew yàgg fa lool. bëgg kayit mënoo koo am. waaw saa yoo déposé ñu naan la tey suba nga mu am ay at yàgg fa. waaw woo ma téléphone ma seet ko wax la li ci nekk. waaw wax la yoon wa ngay jaar. waaw jox li ma lay jox nga jëfandikoo ko nga dem nga dellu ñu may la kayit. sëriñ bi maanaam ku nekk réew ma nekkul Sénégal nekk réew ma bëgg soxla këyit foofa bu wootee fii dana mën a jàppandal. bu wootee ma jàppandal ko tegal ko ci yoon. waaye dama koy seet ba noppi. ay la waaye li ci yéeme mooy. la ci yéeme bu ma la joxee li ma la jox ba pare. waaw wax la sarax ba ngay def. waaw yére ba ngay sol sax couleur baag yëpp dama la koy wax. ndax nit ku nekk am na couleur. couleur yi ngay gis du hasard. waaw couleur yi ngay gis nii. waaw du hasard. oh couleur bu nekk dafa am tabian bu mu jàpp. am na ñoo xam ne. waaw rouge mooy seen couleur. rouge. am na ñoo xam ne vert mooy seen couleur. blanc waaw. am na ñoo xam ne bleu mooy seen couleur. waaw bleu. am na ñoo xam ne jaune mooy seen couleur. am na ñoo xam ne noir. am na ñoo xam ne noir mooy seen couleur. dëgg la kenn ku nekk ak couleur am. comme nit ki boo xëyee am na loo war a sol couleur boo war a sol. waaw couleur bu dee lijjanti mbir. waaw. te xam sa bopp. waaw. xam sa bis. xam waaw sa heure. waaw. xam lépp. waaw. soo ñeewul ci bis boobu ak ca heure booba. waaw sol couleur ba nga war a sol dox la nga war a dox nga xool def sarax ba nga war a def. boo paree alma ci motivé sax. waaw loolu moom soo ko defee. waaw booy àgg di am. ba noppee daal. waaw jox ma secret bi motivé sax. waaw ku moom kayit moom. waaw képp ku koy soxla. waaw buñ ci jokkooyee. waaw naa la teg ci yoon incha allah. jeex na sëriñ bi bayre gaa yi teewoon nañ ko surtout mbëri làmb yi gis mbëri làmb bu fay a fay wala benn jàngkat wala benn waykat daanaka ñoo koy danañ ko yittewoo surtout nag jamono ji nekk muy politiciens yi am na ñoo xamante ne kenn xamu leen dañuy góorgóorlu sax di wax ay bêtises ngir bëgg nit ñi xam leen sëñ bi bayre waaw bayre mooy tax nit ki mën a ay mbiram mën a yëkkatiku. bayre waaw bayre lu doy waar la. waaw waaye nag bayre nag. waaw bi ci am solo. waaw mooy nit ki am kaaraange. waaw na am kaaraange. ndax kaaraange moom bu àndut rek bayre rek du baax bayre kese bu amut rek ànd ak kaaraange mooy indi cat ci nit ki. kon ku mën a doon na am kaaraange. su amee kaaraange rek léppam dina baax. waaw bayre daa doon mbir moo xam ne mbir mu am solo la ci dund.
ndax lépp looy yëngu rek te amoo ca bayre ngir nga jàll day jafe lépp looy dox itam boo àndut ak bayre waaw mën nga ca am lépp lu ñuy xëccoo it waaw soo mut bayre mën nga caa bañ a jot seet kon bayre mooy lépp waaw kon woykat waaw wala l'homme d'affaires waaw wala képp ku bëgg tur waaw ci falu dara waaw faaw nga am ci tur ba noppi am na ci loo xam ne nag buñ la ko liggéeyalee jox la ko wëlbatiku xool ba xam ne yow lii mooy sax yoon ñu teg la ca sa kàttanu yàlla sa tur dana jëm kaw sa tur dana jëm kaw waaw góor dana la bëgg waaw jigéen dana la bëgg te waaw loo lijjanti loo dugg da nga ci da nga yàlla dana jafal jàpp la te it sa mbir dootu arrière day jëm kanam rek wallaay insha allahu taala bayre moom waaw li am solo mooy nit ki waaxu ba ci ñun waaw woo ñu téléphone waxtaan ceeg ñun ñu leeral la yoon wi ngay jaar waaw waaye bayre moom ku ko amut waaw daanaka loo dugg it mën naa bañ a sotti sëñ bi da nga wax ci combat waaw combat de waaw danaa ci wax waaye li ma ciy wax waaw Modou Lo ak Siteu ñu bari naan Siteu day daan Modou Lo ñi naan Modou Lo day daan Siteu ñi naan am ñu ne Modou Lo moo gën a baax jamono ji gàllaaj Siteu lan nga ciy wax waxoon naa ko ci émission yi weesu ñaa leen combat bi ndam li demagul fenn ndam li demagul fenn loo ci gis kenn yoragul ndam li ci ñoom ci ñoom ñaar day fanaan fii bu xëyee yendu fee Modou Lo Siteu kenn yoragul ndam li kenn yoragul ci ndam li ci ñoom la seen xalaat rek la ñuy wax waaw mais ñii dañuy fanaanoo ndam li bu ñu xëyee ñee yendoo ko loolu lan moo ko waral xëccoo bi ci wàllu gàllaaj mystique bi mooy daw fi ne nii mystique bi mooy ralentir fi ne nii allahu ñee ña ngay def kenn ku ci moo yaa ngi tibb sa tànk bu morom allahu akbar léeg-léeg mu tëdd seere yàlla dégg nga waaw seere yàlla waaw léeg-léeg nit tëdd waaw jàpp ne fanaanoo na ko waaw bu xëyee mu delluwaat fee mu delluwaat fee waaye bu desee ñetti fan waaw ma wax leen kii daan sëñ bi ñoom ñaar ku ci njëkk a ñëw ci yow ñoom ñaar nag seen ndaw ñi ngi ñëw ñu ngi ñëw waaw seeni ndaw la ilaha illallah ñi ngi ñëw waaw waaye nag taxagul nag ma gis lu ma war a mën a jaral ma jëfandikoo ci kenn lan moo waral loolu waaw ndax jubóoguma ak ñoom waaw jubóoguma ak ñoom dëgg la waaye nag man faraluma kenn dëgg la ki juuti ci man waaw te def lu ko jar waaw naa la dimbali ba nga am li nga bëgg la ilaha illallah ndam li moom waaw ci kàttanu yàlla waaw fa muy jaar waaw bañ am ko waaw ak nañuy def ba mu am ba mu mën a nekk waaw loolu moom lu ma yàlla xamal la te xam naa ko la ilaha illallah képp ku ñëw dinaa ko teg sa loxo waaw képp ku ñëw waaw dinaa ko teg sa loxo mbokk yi ci mi ngi kàttanu noonu yàlla ak mbaaxam mi ngi noonu waaw ndam li moom waaw xam naa ko bu baax xam naa fa ñuy jaar xam naa la ñuy jëfandikoo waaw ba ndam li mën a am ak position la ñuy taxawee waaw ak fa ngay fa sa cummikaay war a nekk waaw ak ni nga war a jublu xibla yi waaw lépp xam naa ko la ilaha illallah maanaam daal juboo ngeen defagut ci ñaari mbër yi waaye képp ku yàlla dogal ci ñoom ñaar ñu jëboo ak yow waaw mu jox la ndam li la ilaha illallah yàlla ak mbaaxam cërë ngeen jëf mbokk internet yi ki ngeen àndaloon di Seydina Aliou Ndiaye njariñul kase sëriñ bi sa kàddu gu mujj waaw Modou maa ngi sant waa Rewmi Média waaw bu baax di ñaan yàlla mu dem ba nekk ay télévision yu mag amiin ci kàttanu yàlla ak mbaaxam di la sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi di ziare mboolem ñi ma ko waxee woon ci njëlbeen kilifa diine kilifa aada yi ñëpp waaw di ñaan jàmm ci réew mi ndax élection yi ñu jëm ñu def ko ci jàmm waaw mu jeex ci jàmm te majorité bi itam di nekk ci waa état bi incha allah ndax ñoom ñooy jël majorité bi waaw loolu moom lu ma xam la incha allah Pastef dañuy jël ñooy jël majorité assemblée nationale waxoon naa ko ci émission yi weesu naa leen dana bëri ay ndawit yu dugg assemblée sëñ bi yaa ngi bàyyi xel waar waar man kenn du ma yóbbu waar loo wax ni waaw kenn du ma yóbbu waar ci lii incha allahu taala danañ jël majorité waaw te it dana bëri ay ndaw yooyu yu dem assemblée nationale te it danañ gis beneen assemblée bu bokkut ak ba fi daan jaar incha allahu taala lan moo tax lu waral loolu waaw ngir tëggin wi waaw ak fi jamono toll waaw ak nit ñi fay dugalaat waaw qualité leen yoo xam ne kenn ku ci nekk segg nañ la ba nga mat sëkk li nga doon ñu soog la faa roof waaw moo tax lu am solo lay doon kon yàlla na ci yàlla defal ndox mu sedd guyu ci ndam li amiin te la ñuy séentu ci ñoom ñun askan wi waaw ñu am ko ci ñoom jërë ngeen jëf mbokk internet Rewmi Média kii ngeen àndaloon Seydina Aliou Ndiaye njariñal kase nee naa leen seexul asrar kii ngeen gis dafa ragal àq du lekk àq saa su nekk mi ngi bàyyi xel sunu borom ci jaam ñi kii ngeen gis bi mu sàkkoo xam-xam li mu leen wax dane dinaa ñëw jël fi ak tappale indi xam-xam dëgg wan ko jaam ñi kii ngeen gis moo tax mudi nekk ci jàmm di Seydina Aliou Ndiaye njariñul kase mbokk yi fii dañuy teg sunu baaraam bu nu dellu see mu gën fi li may leeral foofu Modou bala ngaa kii waaw bala ngaa coupé mooy waaw képp koo xam ne da ngaa nekk fu mel ni Japon waaw wala nga nekk ci réew mu moo sori waaw moo xam ne mënoo am GP waaw te say mbir kale waaw ba jaaxal la waaw fexeel noo woo jox ñu sa tur ak sa tur waajur bu jigéen jëru ñu lay jox dara
dañ la duggal xalwatu fatul la wax la ci lu leer nañ ñaan la yàlla situation ba nga nekk décanté wu te duñ la jox dara insha allahu taala ñaan ci kurus moom waaw loolu moom defandoo ma ko waaw fatu jàpp ba sell waaw laal parfum waaw sol lu weex toog ci si jaada waaw ñaan yàlla waaw dégg nga suñu borom décanté situation bi waaw loolu moom jaaxaluma ndeysaan insha allahu taala aaj ju nit mën a am nag waaw nañu woo téléphone rek tax ñuy gisee mbokk yi mi ngi noonu mbokk yi mi ngi noonu numéro baa ngi noonu ci barre d'écran bi képp koo xamante ne soxla nga ko rek mën nga ko contacter ci numéro yooyu Seydina Aliou Ndiaye njëriñal kasiyam mbokk yi bu ñu dellu si waatee dina fi gën a neex te bu ñu dellu si waatee ngeen xam ne xam-xam dëgg feeñ ne jërë ngeen jëf mbokk yi Rewmi Média jërë ngeen jëf